jaajëf soxna Diarra xibaar yi ci tënk dañ koy tàmbale ak li nga xamante ne moom moo di bref bi ñeel rek njiitum jëwriñ yi di Ousmane Sonko mi nga xamante ne jamono ji mi ngi foofu ca douanub Mauritanie di amal ab tukkib nemmeeku ngir xooli foofu réew ma nu ñuy doxee lu jëm ci wàllum énergie bi nga xamante ne sekk nañ ko ak réew Mauritanie wàllum transport dem beeg dikk bi lu jëm ci wàllum kaaraange ak màngaani bi nga xamante ne am na ay sénégalais yu bëri yoo xamante ne ñi ngi jamono ji ca douanub Mauritanie am ñoo xamante ne ñoo ngi fii ba tax na nag moom ci bër tukki nemmeeku boobu ànd ak ñenn ci jóorin yi nga xamante ne ñoo fi nekk ku ci mel ni ku yor wàllum bitim réew di Yacine Fall ànd ak Birame Souleye Diop ci loolu ànd ak nag ki nga xamante ne moom moo di Yankoba Diémé mi yor wàllum dem beek dikk bi ànd ak ki nga xamante ne moom moo di ministre bu yor wàllum biir réew ak li jëm ci wàllum kaaraange bi ba tax na nag ki nga xamante ne moom moo di joorin première joorin yi di Ousmane Sonko fas yéene na fa amal ñaari fan yoo xamante ne dina fexe rek waxtaane ci lépp lu jëm rek ci wàllum kaaraange ci biir ci diggante ñaari réew yooyu. buñ ci noppee dañuy àddu jëm ci leneen ci ay xibaar maanaam ay laq-laq yi nga xamante ni dañuy faral di am ci at yi ba tax na nag ñii di waa agent eaux et forêts yi nag jël nañu ay matukaay yoo xamante ne créé lu jëm ci juróom fukk ak ñeent ci ay laq-laq yoo xamante ne ñoom ñoo ko amal ngir rek fàggandiku ci laq yi nga xamante ne dañ koy faral di nemmeeku foofu ca région bu Kédougou ba tax na nag kii di lieutenant Ansoumana Sonko moom mi nekk chef bu secteur départemental bu eaux et forêts bi mi ngi xamal ni rek loolu dinañ ko amal ci lu toll ci ñaari weer jàpp ci lu toll ci 335 hectares yoo xamante ne dinañ ko laq ngir rek muy fàggandiku ci lépp lu jëm ci ay laq-laq buñ ca noppee dañuy dem ca douanub Louga foofu nag am na benn commune bu ñuy wax Ndande foofu nag xale yi pour ñu dem jàngi ji dinañu dox ci lu toll ci 2 jàpp 3 kilomètres ngir mën a dem ca yooyu la école ñu àndandoo teewlu reportage bi nga xamante ne day dikkaat ci bis bu yàlla sàkk trajet bi nga xamante ne ndaw yooyu ñu ngi koy faral di def. Ndande Fall di dëkku xam-xam bu yàgg ci réew mi ngi nekk ci département bu Louga. digganteem ak Ndakaaru toll ci 136 kilomètres sori ak Ndar lu toll ci 120 kilomètres foofu nag ay ndongo yu takku ñooy màng ay kilomètres ngir dem l'école sàkku ji xam-xam. Palmer. Palmer fi ñaata kilomètres la. 2. Palmer. Palmer fi ñaata kilomètres la. 2 kilomètres. junni ak lu teg ci ay xale ñooy jàngee Ndande ñu ci bari di bàyyeekoo dëkk yu mel ni Dakar Ngoñ Palmer ak li leen wër. xale yi di dox bés bu nekk ci dem ak dikk diggante 2 ba juróom-ñetti kilomètres loolu waral ñuy faral di tardé. non xam nga xale yi aussi ça dépend ni ñu leen tàggatee rek bu ñu leen tàmbalee ñuy jàng si ñëw à l'heure même bu doon à 3-4 kilomètres daañu jël disposition yi pour ñëw à l'heure. da ngaa tardé. foo jógee. donc fii vraiment ñun fii porte bi à 8h05 on ferme ñëpp dañ dugg ci école bi. da nga tardé bis nekk. ñaata kilomètres nga dox. 3 ah sa directeur ni 2 kilomètres la kon doo dugg fi noonu. di jëli ndaw ña ak di leen delloo léeg-léegi mu def lu toll ci 2 ba 4 voyage. non c'est pas un bus c'est un véhicule comment on l'appelle encore 404 Peugeot qui fait la navette donc c'est les élèves eux-mêmes qui payent c'est les parents qui payent. taxul mu mën a matale ñëpp. ñi seen loxo jotul seen ginnaaw wala ñi fa oto bi di bàyyi faaw ñu dox dem jàngi dox boobu ndax am na jeexite ci seen jàng wala déet. non c'est pas non c'est peu 2 kilomètres c'est rien pour un enfant 2 kilomètres bariwul pour dox jàng pour 2 kilomètres du dara am na ñu dox lu ëpp loolu fuuf. yombul de. yombul di nga tardé souvent. non. mu jot tey ñu teg ay xalaat ak i pexe ngir mën a taxawu xale yi kaw gi ngir ñu mën a sàkku xam-xam ci anam yu jàppandi ni seeni moroom ndax loolu dafa bokk ci seen àq ak yelleef.
jaajëf soxna Diarra gis nga lii lañ leen indiloon ci xibaar yi ci tënk nga gis ni que ni rek am na benn reportage comme ni ñu ko wanee surtout tànk yi nga xamante ne dañuy dox lu toll 2 ba 3 kilomètres diggante Ndande ak si nga xamante ne moom moo di seen école mu nekk